Okay, tell me your cost route. Bro, now we are cool. My cool, wow. Turbi, man, Makura. Makura. Wow. Makura. The fam Ben Jamun nende fi. Boko win erek. Then I'm sans fi. Pungo win $1,000. Khamman ko amano. Jamun nyep khamne. Nyi me seral khamne Jamun. Nyi wa chip. Tese tu indi larante. Jamun khais. $1,000 la tegal. $1,000 singa wale. Wow, mini. $1,000 man. Sama guy. Boko win erek yobul. Boko erek yagun. Boko win erek yobul. Okay. Lagi hol kamera. Bengani chip. Tese tu indi larante. No problem. Singa man. Tama la yagur. Mani tek na man dama la yag wour yow boy yag ma wour taxo nga jappuma de man damay tek jemi mani koy try di nga manit ma tek li da tek lam waw am tiel li legui su fekkone sax dañ ko jox nit mu tiel non jeur ñu jox nit man so wiiné man so wiiné barke alquran jël sama 70 way man sa ñaar mobile bis bo def lo bo win ko ak sa ñaar 350 xoma 400 defal ni jël sa 70 bi tiel da tek li ku ne na tiel bo da tek li waw ewa sama gaay yeneen seran nak ewa nañ dem kep sa tuñ ñu laalé ma xol camera sa mi may jadd ba woor na kep han kep té loss nga fi ñu dama wakeen kep non sama tuñ ñu laalanté wuñ dé al khadi na nga loss fi ñu ni duma ko délo dañu tégon lu lèr man dama doon tiaxan rek fi tiaxan fu mag mu toll ni yow nga nan tiaxan fi dim fi tiaxan dafa am dama doon tiaxan rek lu la ko sa laté duma dama gir yalla rek sama ñaari fooni di la ni liggéey duma dama mom lan la bëgg ci mu ko bëgg yobbu de billahi man dama doon tiaxan rek xamane ci kam nga ko wax ci tan ci ñu la lanté woon señ ci magum jëm lay fi tiaxan wa tek man xamane da nga duma la duma la rek soko yobbe rek man duma toll non bëgg mo deug non grand dimbalé la mo do taxal rek